salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar. gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi. amaani halal maahin mal absa wa safar. bismillah. bismillah. waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu. sëñ Ibrahima ñu ngi lay nuyu di siyaare baax di siyaare seen organe bi yëpp ak ñi nekk ñëpp dañu ànd suñu ngeen di kilifa boo xëyee borom xam-xam mag la nag moom lañ jox mu sànni ay kàddu muy sëñ Fallou Galas Niang di doomi sëñ Ibrahima Niang di doomi sëñ Baara Niang mais xëy ñëpp xam nañ ko ci sëñ Tuubaa ak dinaa ji di bokk ci Mbàkke Buso boo ko mënta xam nag danga naa bàyyam ak sëñ Sadikh Niang waaw ñoo bokk benn baay waaw kon nag muy koo xamante ni imaam la borom xam-xam la ñu bari ñu ko gis yeneen télévision yi sax surtout Almouridiya mu yor jumaa nag joo xamante ni ab penc boppam am fa daara ju mag joo xam ne dañ fay jàng ci kenn du fay kon nag moom lañ bëgg a jox kàddu gi mu jàllale ay kàddu yi tuuti rek kon tabarakallah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu ak Khidma 28 Balla Mbacké di siyaare bu baax ci liggéey bu rëy bi nga xam ne koy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci liggéeyal yàlla subhaanahu wa taala liggéey bu am solo boo xam ne mooy tasaare xam-xam ak liggéeyal tasaare loolal si ba tax na tey jii ñu leen fekkee ci barab bu sell bi pour Mbacké fekk leen ci barab bu Sëriñ Salaam wala am nañ ci mbégte lool ndax ci pour Mbacké boo xam ne tasaare bi ñu mel ci yoon bu rëy ndax bëri fii la tasaare nga xam ne moom li ëpp ci ab liggéeyam fii la ko defee waaye borom sangam bu tedd ba tey ko xam ne fii la defee lépp su fekkee yàlla def nañu boo ñu boor ko ñëw fi ngir ñëw daje fii ngir maanaam ñëw fi suñu waajur donc dafa nekk ay xéwal yu bëri ñu ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala ci mboolem ñi nga xam ne ñu fi ñëpp xam ne sax ñu ñëw fi ngir xeeñ tànki sëñ bi jëmm bu tedd ñi nga xam ne ñu ngi ko sëñ koy jaxe liggéeyal yàlla liggéeyal sëñ bi waaye dégg nga ci njabootu sëñ waaye nag ci réew ak bitim réew sol sa daal di siyaar si jëm yi tedd dem leen nga xam ne suñu waa daana toog ba xelam jafe rek ñaan danañ wax rek ci seet ci njaboot yi nga xam ne ñu ngi fi tëdd waaye seet ci bokk jàmm yi nga xam ne bu yàlla baaxee may la kattan may la gën nga mën a am kattan nañ mën fee ñëw siyaar si loolu wax naa sant yàlla bu baax a baax kon loolu ñu ngi koy sant yàlla bu baax di ñaan yàlla daal boole ñu fi daje ñëpp lépp loo xam ne ñaan nañ ko fi yàlla ko yàlla moom lépp loo xam ne si yéen maanaam ñu ngi koy sàkku fii siwaat seen diggante seen borom bismillah. da ngay dem Porokhane ñu naan la fii la suñu mbokk yi defee ko def fa la ko defee fii la nangam fii la nangam di la melalal ay barab yoo xam ne dañ naan day mel ni sëñ bi fa la doore wax te mel na ni mbir yi fii la doore loolu ci mën a indi ci diggante ñaari wax na da nga xam ne loolu dafay mel ni maanaam li ëpp ci nit ñi seen li ñuy yaakaar wala ñu di ko jort dañuy jàpp ne Porokhane fa la defaat waaye li ñuy wax léegi ci njëlbeen bi tàmbali wax ji ñu wax ne soxla yàlla liggéey bi ñu liggéeyal amoon na solo lépp ci pour Mbacké coono yëpp daj yëpp yàlla dafay mën nañu wax ne si root bu métti maa ngi liggéey bu métti maa taxaw naa lépp rek liggéey bi liggéey lépp xaj na dafa ndigal moo ko yóbbu woon foofu loolu yóbbu woon Porokhane eggale fa ab liggéeyam waaye nañ jàpp na daal di ëppoon ci ab liggéeyam moom soxla si te yàlla na wax man ñi fi day jàpp sàkket rek ay fanaan moom fanaan ci taw ba yëpp rek maanaam fii la ko def fii la ko def waaye maanaam daal li ñu mën a wax daal ak mooy soxna moom fu mu ne di liggéeyal borom kër nekk daara ji di liggéey di jàng di jàngale di liggéeyal borom kër
ci diir boo xam ne diir bu yàgg la ko fii la ko ndax loolu boo xam yàgg fa yàgg fa kon day mel ni sëñ mag bi mii dem Porokhane fekk na dëgër na boobu la. bi muy dem Porokhane tax boobu xam naa dëgg la gis nga boobu xam naa dëgg la sëñ bi xam naa dëgg waaye eggul ci woote nekk yu ne loolu ñu ci daal waaye li am solo ñu xam ne daal soxla si moom ak liggéeyam bi jëm fii si nga yan kàddu ngay tëjee suñu fan wi. xanaa di sant docteur rek nga xam ne moo taxawal jubluwaay mooy tasaare lu ci jublu ñu koy sant yàggal yëpp yooyu ñu ànd ak moom liggéey bi suñu borom sax leen waaye li ngeen ko suñu borom salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar. gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi. amaani ala maahin mal absa wa safar.